point yooyu yëpp fi ñuy njëkkee mooy dafa am benn polémique bu am ci société bi dafa am benn coow boo xam ne sulli nañ ko récemment muy problème mu Titi bi ak waajuram ñu naan mooy papam ñi ne du moom mu génn du waajuram Imam est-ce que suivre nga actualité boobu noonu ak lan nga ñuy mën a indil ci loolu. waaw kay suivre naa actualité bi parce que tamit li may wax rek dëgg-dëgg ku yàlla dogal nga nekk ci réew mi li xew ci réew mi Titi tamit artiste la musicien la je pense que tamit mën na bañ a bokk ci daara ji mais ci réew mi la bokk bu bokkee ci réew mi nag Sénégal parfois mu gàddu drapeau Sénégal dem donte musique intéressé wu ma wala intéressé na ma kooku c'est pas le problème lii problème bi rek mooy moom ni mu toll su yàlla dogalee lii dal ci kawam ñu koy wax wareef la ma xam lan moo xew bi ma jàngatee mbir mi man dama jàpp ni sax religieux yi ñoo ci war a wax actuellement parce que débat bi diine tranché na wane na tey bu fekkoon dañuy wax chariyan ci wàllu diine kii déclaré ne baayam la su faqiihu dëkk bi yëpp réew mi génnoon ñi jàng charia dañ naan du baayam waaw kay parce que xam nga lu tax mooy Titi mi mu wax ni maa ko jur Titi mu kallaf la mu kallaf yéen ñi jàng tubaab mooy ku majeur elle est le responsable de ses actes responsabilité yépp ci wàllu dundam moo ko yoral boppam tey majeur na kilifteef gi ndeyam am la am kilifteef gi baayam am la am lenn rek moo ko war mooy jox ndeyam xorma jox baayam xorma mais toog ba nit ki am 40 et quelques années nga soog a génn ne maay baayam bu dee ci charia dañ naan la doo baayam moom ki mu ne mooy baayam kooku la ñuy jàpp ni mooy baayam même bu dee moom moo ko jur ci géño bu ko juree ci géñoog bu ko juree ci lu mu ko mën a juree dama ne baay laa wax uduuhum li abaihim la yàlla wax kuy askan nit askanalal ko baayam magum jëmm nag mu tol ni kii Titi suñu waxee ni kuy sa baay mu ne diway sam baay an sa baay mu ne deena keneen ku génn déclaré ni may baayam dañuy jàpp ni da ngay polémiquer wala da ngay caaxaan beneen bi ci des diggante 2 ans 4 ans ba 40 ans yi mu am yow foo nekkoon ba pare ngay wax ni dama bëgg a sàmm sama digganteeg sama borom ëllëg loolu waxi tappale la réew mi ñoo bëgg tappale paa yi dañuy tappale maire yi di tappale xale yi di tappale loolu am Sénégal mais xam nga ni kii génn di wax naan bàyyi Titi la benn yoon la ko waroon a wax waru ko woon wax ñaari yoon rawatina kii ndeyi mbill ji ñu laaj ko yow kuy sa baay mu ne sama baay dee na ak ni baay neexee est-ce que xam nga milieu showbiz parfois nga gis ci loo xam ni lii may wax nag amul nekk religieux amul nekk leneen képp kuy dund xam nga lan moo xew ci milieu showbiz est-ce que xam nga ni nit mën na fay sax góor gi ne ko génnal prononcé wax ni maay baayam perturber carrière am je pense que man li ma gëm ta koy wax paa bi day plané day fontu man su ma amoon doom parce que nag kaay ma yëgal leen su ma amoon doom man mu dund 40 ans gisuma ko billaahi bu tekkee duma ko faaleeti damay muñ ta jégglu sam borom ne yàlla nag ma jéggal négligence bi ma amoon mbaa su ma koy traité duma ko génne ci média damay dem dox ci suuf di ko lijjanti ba keroog muy wér ne nangul na ma su nangoo ñun ñaar parce que c'est pas la première fois lañ fi am autorité boo xam ni baayam da koo déclaré fekk mu mag da ngeen di dellu nag ci agenda yi ngeen xool dellu leen ngeen xool am na ñu fi dem ba siiw nekk ay nitu international am xaalis seen baay soog a déclaré mais daf ko jaar ci suuf liggéey ko ba mu sotti mu soog a génn mais doo fekk xale bu jigéen bu woy ndeyam yàgg a toog uuf ko mais ndeyam xam na ki jur Titi ndeyam xam na ki jur Titi xam nga lu tax ci chariatul muhammadiya xam nga ñu bëri dañu diaboliser doomi biiral si ñu bëri dañ ko diaboliser te l'islam bii ñu nekk diaboliser wul doomi biiral Serigne Cheikh Tidiane Sy dafa wax ni yàlla bu rusu la bind man du ma rusatee Lamine ñaata nit ña ci biir néegu sëy mënuñoo am doom foo dafa xaraam daganul soo ko defee ba rëcc la am ci doom am ci sunu boroom ne téel parce que nag téye doom ji lu mu tiis ci pénc mi moo gën a garaaw suul doom ji moo gën a garaaw daw doom ji ne juruma ko
xam nga lu waaw. papam nee na takkoon na yaayam ci farata ba Titi nag nee na ci buumu sëy googu noonu la juddoo. maanaam waxuma sax gis nga cas bi généraliser wu ma ko ci Titi maanaam yamale wu ma ko ci Titi dama généraliser damay wax ni nit ñi il faut que ñu xam ni même doom laa la wax bu judduwul ci yoon shariatul muhammadiya day wax ni baayam la ñuy wax ni yow juróo ko mais ndeyam ji ko jur da koy donn moom bu deewee day donn ndeyam moom bu ndeyam deewee da koy donn est-ce que xam nga loolu la mit maanaam doom boo juddoo fekk judduwul ci yoon xam nga da ngay dégg doom ju judduwul ci yoon du donn déedéet du donn baayam parce que baayam dañuy laam-laamee est-ce que moo ko jur walla juru ko mais ndey ji ko jur moom te mu wóor ni moo ko ëmb nit ñëpp gis ko su deewee da koy donn su ndey ji deewee da koy donn ñoom ñaar dañuy donnante charia reconnaître na seen jureel kon doom ji du caageenu moom la ñuy sànni wala moom lañ Titi waxuma dafa judd ci lu dul yoon dama de événement bii ay religieux ñoo ci war a génn du people rek bu ñu war a bàyyi ay chroniqueurs yu xamul religieusement lan la ci l'islam wax di wax l'islam dafa tranché le débat baayam bii génn chariyan dañuy wax ni juróo ko parce que moom mag la mu kallaf la nee na sama baay dee na beneen bi ci des foo nekkoon diggante bi muy am 2 ans ba keroog muy am 45 ans nga soog a déclarer loolu xam nga dafa am doom yoo xam dañoo neex a jur xam nga tey Titi neex naa jur nag wax dëgg yàlla ndax doom joo xam ni bu dépense jotee mën na koo génne doom joo xam ni tey jii bu amee soxla ku mu woo nga fajal ko kooku ku ko jurul sax ba nga ko jur ci waxin la rek yéen ñii seetaan te jàng diine bu leen ne Hadj Malick daf favoriser musique déedéet débat la bu jóg dama ciy joxe sama xalaat mais xam nga lu ma gëm waxi caaxaan la paa bii bu fekkee ne am nday mbokk nañ ko wax waxi dëgg looluy dëgg réew mi nag dañuy gis lu ne kët lu ne jonn war koo faj ñu ciy polémique ñépp a waroon def sorti ne ko yow même boo dee bàyyam bëggatul nga jur ko parce que tamit nooy tooge ba nëga ni nga dem fekk nit ku nekk ci carrière réew mi nga xam ni du ñu baal nit dara nga jóg jël tuuma bu toll nii teg ko ci kawam fan nga jaar ba jur ko foo nekkoon bi muy jàng ana nga bi muy def musique ana nga ba muy tukki ana nga da ngay toog ba mu tekki ba taxaw ni gëng ne gëleen nga génn ne maay bàyyam man d'accord ma ci loolu Seydina Umar ibn Khattab bi mu nekkee amirul mu'minin dafa benn papa bu ñëw ci moom di ko booleeg doomam Umar laa leen wax de Seydina Umar ibn Khattab nga xam ni ñun Sénégal gii ñi ëpp ci réew mi ngir gi ñu ne ngiru imaamu Malik la te Malik nee na idéologie Umar moom laa tege sama ngir mi donte wax naa ni mag ñi suñu yéegoon sax duñ dugg ci ngiru Malik parce que Malik ngiram dafa jub dafa tarte réew mi réewu tappale la seetoon ngir gu gën a nooy moo tane Seydina Umar ibn Khattab góor gi ñëw kalaame ko doom ji Umar ne ko demal nga wool ma ko boobu Umar mooy responsable lu jullit yépp ku mu woolu nga wuyu xale bu góor bi ñëw Seydina Umar ne ko sa papa ñëw na fii kalaame la reproché la ay mbir yu bëri lan moo xew ba amoo reconnaissance ci moom amoo respect ci moom mu ne ko Umar dama lay wax ñett rek fa laa yem bi ci jiitu moom tànnalu ma ndey ju baax ñaareel bi ci des sama moroom yépp bu ñu gisee mën a liir man mënumaa jàng mënumaa liir xamaluma alquran ñetteel bi ci des mbaar xam nga bi may wutal tur wi ma wutal dañ ma koy saboté Seydina Omar ne ko déet waaye mu ne ko fii la sama baay jaar ak man moo tax aw ma reconnaissance ci moom li ñu bokk rek mooy mag moom mooy njuréel mais aw ma affection paternelle bi ñuy wax gis ngeen way jur yi je lance un défi solennel xam leen responsabilité bi yàlla gàddu ci seen loos yi papa yi jël leen seen doom yi ngeen téye leen papa yi jël leen seen doom yi ngeen garde leen gis nga Lamine jullit bu ne ak kum mën a doon moo xam jullit moo xam catholique moo xam kum mën a doon responsable parce que njuréel yow yaa sàkku ne yàlla jox ma ko parce que li tax nga am doom yaa ko def soo ko def loon doo am doom mais bi nga amee doom ba pare suñu boroom dafa am lu mu la ci sant dafa laaj nga yar ko dafa laaj nga xàmmee ko may ko sax affection paternelle wàllu njuréel papa da koy liggéey ci doomam am na ñoo xam ni bu ñu toogee 24 heures gisuñu seen papa jotuñu ko téléphone seen rangoñ tuuru bàyyee ko liggéey ci ñoom
kon nañu taxawaay bi yonent yàlla Muhammad wax, taxawaay bi lislaam wax, taxawaay bi ngor wax. waxuma sax lislaam, waxuma sax ni ko yonent bi jàngalee, mais ngor rek dafa laajul lii. débat bi honnêtement et sérieusement dëgg-dëgg kuy nitu dëgg war nga xam nga ni lii caaxaan la, ki koy wax day caaxaan. man loolu laa gëm, dama gëm ni mag muy caaxaan moo ne ci réseaux sociaux yi di wax, mais ku jur sa doom toppatoo ko ba mu am âge bi boo koy lijjanti ci suuf nga war a lijjantee. mais Oustaz, est-ce que yow tamit boo amoon possibilité en tant que nitu diine, en tant que borom kilifa, en tant que tamit borom kàddu koo xam ne bu waxee ñëpp déglu ko, est-ce que boo amoon possibilité yu ñoom ñaar ñëpp di nga leen woo taaj leen autour d'un débat nga waxtaan ak ñoom, bu ko jaree sax nga couvrir la événement boobu. non, xam nga débat bi nekkatul débat bu ñu mën a waxtaan à l'amiable. bu fekkee yéen a ngi liir débat bi kenn rek a ko mën a régler scientifique yi actuellement mooy test ADN. scientifiquement ñu vérifier te loolu je pense bien que ni xale bu jigéen bi muy titi du ko nangu, parce que rejeté na bàyyam ba pare. xam nga lu fi des, bu dee paa bi am na yeneeni doom, ñoom nday ak ñoom xadi na leen téye ba titi ba téye ndayam téye bàyyam ba dee. looluy waxi dëgg, juru ko, day tappale. man loolu laa gëm. loolu la kon imam, loolu xamal nga sa position ferme que ni d'accord ni moom mu génn wax li muy wax. kon bu ko defee rek dañuy bàyyi débat boobu te jàll suñu deuxième point actualité tey mu nekk ci ànd sàmm jikko yi ñuy wax. yéen a bokk combat bi, yéen a bokk même li ngeen di porter, mais bokkoo leen ay stratégie, bokkoo leen chemin bi ngeen di war a jaar.